أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Oustaz Abdullahi Li. ñu fas yéene leen indil tey nag suñu juróomeelu exercice insha allahu rabbi si buntu bi di nawasibul fi'l mudaari. tey nag suñu exercice bi lu mu ñu wax nee na adxil lan ala kulli mudaari'in fi ljumali alaatiyati washkul axiruhu. mu ne na nga dugal xarf bi ñuy wax lan. nee nañ la xuruf nawasibul mudaari bokk na si lan, izan, kay ak an. nee na nag jumla yi nekk ci suuf yi la ñuy tuddee jumla, mooy phrase yi nekk ci suuf. nee na nañ ci dugal xarf bi ñuy tuddee lan. day indi fi'l mudaari boo xamante ne marfuun lay nekk. nee nañ la fi'l mudaari marfuun boo xamante ne moom la ñuy tuddee fi'l mudaari marfuun bu fekkente ne fi'l mudaari bi xarfu lan dugg ci, wala xarfu izan, wala xarfu kay, wala xarfu am. foofu boo ko i'raab da nga naan fi'l mudaari marfuun. waaye nag boo ci dugalee xarf bii ñuy wax lan, foofu da nga naan fi'l mudaari mansuubun, foofu day nasba. dinañ ci wax insha allah rabbi ci misaal yi. léegi nag misaal bu njëkk bi fii mu ne yaudu alghaibu. yaudu alghaibu. yaudu mooy mu ngi dellu ci alghaibu ku nga xamante ne dafa nëbbu woon. exemple koo xamante ne dafa tukki woon nekku fi woon mu dellu ci, kooku la ñuy tuddee yaudu alghaibu, kooku la ñuy tuddee ghaibu. léegi boo ko analyse nag mooy i'rab nag moom day xool mujjantelu kalima bi, mujjantelu baat bi lay xool ndax dafa rafa wala dafa nasba wala dafa jar wala dafa sukun. loolu la ñu tudde i'rab, loolu mooy analyse. kon boo xoolee fi'lu bii di yaudu mooy verbe bii di yaudu, boo xoolee mujjantel ba dafa rafa, gis nga yaudu du la wax, gis nga du. kon foofu da nga naan boo koy analyse, boo koy i'rab da nga naan fi'lul mudaari marfuun. fi'lul mudaari marfuun boo xoolee du la wax, yaudu, gis nga yaudu. kon fi'lul mudaari marfuun ngay wax. léegi kan mooy dellu, kan moo jëf-jëf bi? alghaibu moom moo jëf-jëf bi, kon moom la ñu tuddee fa'il marfuun comme luñ koy faral di ko waxee. kon boo xoolee fii yaudu day nekk fi'lul mudaari marfuun, alghaibu nekk fa'il marfuun. léegi nag fi'lu bii di yaudu xam nga bu nga doon i'rab da nga ne fi'lul mudaari marfuun. léegi nag boo ci dugalee xarfu lan nan ngay wax? boo ci dugalee xarfu lan foofu da nga naan lan yauda, gis nga lan yauda alghaibu, gis nga yaudu alghaibu. boo ci dugalee lan da nga naan lan yauda bi nasbi daal bi da nga koy nasb, mooy deel bi da nga koy nasb nga ne lan yauda, gis nga. kon boo koy i'rab, boo koy analyser foofu tamit lan day nekk xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin. xarfu nafi wa nasbin wa istiqbalin mooy lan. yauda, gis nga bin nasbi, kon yauda day nekk fi'l mudaari mansuubun, gis nga fi'l mudaari mansuubun bi lan lay nekk. lan bi bu si duggutoon da nga naan fi'l mudaari marfuun, day nekk yaudu. kon boo koy i'rab day nekk fi'l mudaari marfuun mooy mujjanteel ba dafa rafa. léegi nag boo ci dugalee lan da nga naan lan yauda. kon foofu boo ko i'rab da nga naan fi'lul mudaari mansubun bi lan, gis nga fi'lul mudaari mansubun bi lan, alghaibu nekk fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit noonu la, mu ne muhammadun yata'axxaru fi sabaahi. muhammadun yata'axxaru fi sabaahi. boo koy firi muhammad mooy ko ñu tuddee muhammad
yata'axxaru mooy day tarde fi sabaahi suba si moom daal day tarde suba mooy muhammadu yata'axxaru fi sabaahi muhammad day tarde suba si léegi boo xoolee yata'axxaru nga wax yata'axxaru day nekk fi'il mudaari marfuun fi'il mudaari marfuun parce que lan dugg si léegi nag bu ñu si dugalee lan danga naan lan yata'axxara gis nga lan yata'axxara ngay wax muhammadun lan yata'axxara fi sabaahi gis nga kon foofu tamit maanaa firi bi day daal di changé parce que boo ne muhammad ku ñuy wax muhammad yata'axxaru mooy day tardé fi sabaahi suba si léegi nag boo ne lan yata'axxara mooy moom du tardé fii lu tardé du tardeeti mooy du tardeeti kon day nekk futur du tardeeti incha allah lan yata'axxara fi sabaahi du tardeeti boo ne yata'axxaru mooy day tardé mais boo ne lan yata'axxara firi bi day changé mooy lan yata'axxara du tardeeti incha allah gis nga kon boo ne lan boo ko dugalee si yata'axxara fi'l mudaari bi yata'axxaru da koy nasb da nga naan lan yata'axxara bi nasbi gis nga lan yata'axxara beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la usaafiru waxdi usaafiru mooy maa ngi tukki waxdi man kese gis nga usaafiru mooy fi'l mudaari marfuun gis nga usaafiru fi'l mudaari marfuun léegi nag boo si dugalee lan da nga naan lan usaafira gis nga usaafiru mooy dinaa tukki mais boo nee lan usaafira mooy du ma tukkeeti waaw du ma demati du ma tukkeeti futur lay nekk bi maana mustaqbal waaw kon feek si kanam du ma dem waaw kon day nekk lan usaafira gis nga lan day nekk xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin istiqbaal la koy nekk da koy def léegi nag mu ne la usaafira day nekk fi'il mudaari mansuubun bi lan gis nga lan usaafira usaafiru day nekk fi'il mudaari marfuun boo si dugalee lan da ngay naan lan usaafira nekk fi'il mudaari mansuubun bi lan côté bi tamit noonu la mu ne la al muznibu yaudu ila zanbihi al muznibu mooy defkatu bakkaat bi yaudu mooy mu ngi dellu ila zanbihi si bakkaatam al muznibu mooy tooñkat bi wala defkatu bakkaat bi mooy yaudu mu ngi dellu ila zanbihi jëm si bakkaat bi léegi boo bëggee wax ne lan yooyu du dellu si wala si yaudu fi'il mudaari marfuun la boo xoolee fii am nañu fi'il mudaari mooy yaudu fi'il mudaari marfuun lay nekk waaye nag bu ñu si dugalee lan dañu naan lan yauda bin nasbi al muznibu lan yauda ila zanbihi lay nekk gis nga ila zanbihi lan yauda kon day nekk fi'il mudaari mansuubun bi lan gis nga boo ne al muznibu yaudu ila zanbihi boo si dugalee lan da nga naan al muznibu lan yauda ila zanbihi gis nga day nekk fi'il mudaari mansuubun bi lan beneen misaal bi tamit mooy axuuka yataarradu lil barri axuuka yataarradu lil barri gis nga axuuka yataarradu lil barri mooy sa frère bi seddaay baa ngi koy sonal seddaay baa ngi koy jot waaw lu mooy axuuka yataarradu lil barri seddaay bi daal mu ngi koy sonal mu ngi koy jot léegi boo bëggee wax ne yataarradu boo si bëggee dugal lan danga naan lan yataarrada mooy seddaay bi du ko jotati gis nga axuuka lan yataarrada lil bardi seddaay bi du ko jotati gis nga lan yataarrada day nekk boo ne yataarradu seddaay baa ngi koy sonal mais boo ne lan yataarrada seddaay bi dootu ko sonalati kon boo si dugalee lan danga naan lan yataarrada mu nekk fi'lul mudaari mansuubun bi lan misaal bu mujj bi fii mu ne la ubti'u fil masyi mooy maa ngi dox ndànk ubti'u maa ngi yéex fil masyi si dox waaw ndànk laay doxee mooy ubti'u fil masyi boo xoolee ubti'u day nekk fi'lul mudaari marfuun ngay wax fi'lul mudaari marfuun waaye fii tamit boo si dugalee lan danga naan lan ubti'a mooy duma yéexantu fil masyi si dox lan ubti'a gis nga day nekk fi'il mudaari mansuubun bi lan kon nga mën see jàpp lan su duggee si fi'il mudaari da koy nasb yaudu fi'il mudaari marfuun boo si duggalee xarfu lan danga naan lan yauda bi nasbi yaudu mu ngi dellu
boo ne lan yauda mooy du dellooti lan yauda du dellooti ngeen bàyyi ci xel kon tey suñu exercice bi fii la yem insha allah rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer suñu exercice bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu